naan café gi mu jeex. ni dañuy bokk. ana Dior. dem na ziar jabar ji dem na ziar. waaw da nga am jabar di ko nëbb. maa ko bëgg de. non xam naa lool Dior Fall da nga koo bëgg. yamalewu ma ko dara. non xam naa lool moom it da laa bëgg. gërëm naa ko. maa ngi nii rek. waa yaa ngi am jàmm. maa ngi sant bu baax. Youssou Ndour Talfa. ñu ngi koy waaj. ñu ngi koy waaj lépp luñ ko war a waajee. ndax xam nga ñun dañuy bëre ak yéen moo tax. ñun waa jàmbaar la ñuy bëreel. waa jàmbaar ñooy ñaan. seen site bi. lu tax nga di bëre ak site bi. site bi laay bëre sil. lu tax. waaw Mansour Ba dama ko mere Papa Sow mere am assurance. ñu assurance xam na moom yóbbante bi yegg na si moom boobu. moo tax nga mere leen. non gannaaw baal ba la première mere. kaay la te boo waxee wax ji day dem. waaw yow Mansour Ba moo doon nit ku ma gënoon respecté ndax dafa baax li ma non dañ ne dafa baax. dañ ne dafa baax te man musuma gisuma ci moom tamit loo xam ne ni mën naa koo balaame mais daa am lu tax quoi mais nañ ko def code rek garaaw. mais dama gis ni jàmbaar dañoo taxawal Youssou Ndour ak Talfa ma gis Lamine def benn sortie boo xamante ne ñu bari ci axlu ràmb rafetlu wuñ ko mooy dañoo bëgg a saraxe booy bi du bëree ndax asek biñ ko jox xaalis bi nangam est-ce que Lamine war na taxawee position boobu. ci mais loolu moo am sax mënuñu waxaale combat mbër mi joxe accord am man maa waxaale combat man lañ waxal mbër mi joxe accord am ma joxe sama accord ñu ñëw jox ñu chèque boo xam ne nii tey jii jox ko Matane Ndiaye ñëw chèque bi ne moo Pape Diagne Seras dem nañ le 2 lañ ko defoon joxuñu man leen suñ xëyee suba joxuñu ko xaalis bi du bëre ndax mënuñu ko jox chèque gu 10 jours joxuñu ko xaalis loolu laa wax sama déclaration boobu ba ma ko defee sa suba ga lañ ko fay. waaw léegi ci suba sa lañ ko fay tey Youssou Ndour dem signature contrat Mbour tàgguwu la nga génnaat ne combat bi sa yoon newu ci Lamine ba tey yaay waa jàmbaar laay bañ a waxal Youssou sama doom la Youssou lu mu nekk ma nekk si. boobu mer combat nga yëgalu la signature. yëguma ko parce que damaa voyagé ñëw si samedi bi dimanche mu xëy defi signature mais am naa droit yëguma ko signature du dara mais Youssou su ma ko waxoon sax xam nga lu ma si mën lu dul demal man du ma ànd ak moom signature aw ma jot boobu demal rek laa si man du ma ànd ak moom. woowu la yëgalu la. woowu ma waxuma ko waaw signature bi ni ma ko yëgee noonu laa ko. non meruma Youssou nan laay meree Youssou sama biir néeg tëddi nelaw Youssou sama kër tëddi nelaw lan laa koy mere kooku sama doom la. gémeur bi nee na da koy gém ñi ci ginnaaw. waaw yàlla baax na maa ngi ñaan le premier yàlla na yàlla ànd ak Youssou Talfa mënu maa wax si moom dara ndax dama ko respecté dama ko estimé la ma waxoon Mor Kankang rek laa koy wax mais suñ bëree ba pare Talfa dina xam kan mooy Youssou Ndour. le premier wala bëri. si lépp l'essentiel daal li ma la mën a xamal mooy leen Talfa day ñëw na ñëw bu mu war làmb rek lam daan bëree na ko ñëw indi bu mu ci bàyyi dara. barke alxuraan laa la waatal non bëgguma sax waat làmb xëy ma seydaan dafa doy waar mais li ma la mën a xamal yàlla baax na ba làmb ja ñëpp jox nañ Talfa favori ñëpp jox nañ ko amul problème ba làmb ja assurance bi may jox avance bi wax na ma ko CNG ne ma jël leen seen sarax ngeen di jël dinañ lii xaalis bi safa xaw ma kaani lay nekk si yéen xaw ma amul wax assurance lan moo ci yoonu jàmm. waaw moom assurance moom assurance man moo ma woo moo waxaaleeg man combat ndaw jàmbaar assurance moom moo indi avance moo ma ko jox keroog seen waaw kon jeex na amul problème moom wax na lamb ji garaaw loolu yàgg na fi ñun xam nga ñu ngeeg sunu Aziz Ndiaye mu ngi tëgg ay lamb tey jàmbaar am na droit tëggal mbëru parcelle ñëpp xam nañ ni gën a jege gën a yey man loolu aw ma ci problème mais lamb la joo xam ne nii jël nañ ko ni ñu ko war a jëlee ñu ngi koy préparé ni ñu ko war a préparé. Lamine dama laa bëgg a wax benn mbir mooy jàmbaar bu ñëwee ci lamb Aziz Ndiaye ñëw ci lamb ñu mel ni moom ñëw ci lamb dañ leen a war a dooleel ndax lamb ñoo ci avantage wu jàmbaar tey bu ñuy tëgg mbëru jàmbaar laa bëgg nañ wax si leen te bul ma wax waxi waa jàmbaar man waruma wax si waa jàmbaar lu ma leen wax sax dama leen di tooñ quoi nañ wax si lamb ji rek laaj ma li nga bëgg a xam ak li nga bëgg a xam si Youssou ak li ma bëgg a xam ma wax la ko quoi. Youssou Ndour ñaata séance lay entraîné. non fi ne nii non lu mu amul woon doon ko am Youssou fi mu ne nii lan la ñuy xëy dawi contact rek fajar la ñuy xëy dem géej su ngoon jotee ñu dem contact amul leneen lu muy def leneen.
moo fa Talfa lamb ji fii séntu nañ ci ñoom ñaar ñu joxal Ndiaye joxal Diop. non day am incha allah loolu moom Talfa la gën a xam ne Youssou Ndour moom yemut ak kenn. mais ñu bari dañ na xeex bi avantage Youssou la mais bëre bi Talfa. non Talfa na jël avantage bi yëpp may nañ ko avantage xeex may ko avantage bu bëre ba arbitre sifflé lay doog a xam. Talfa nijaayam daa duggoon école de lutte Balla Gaye am defet moom mu dugg fa pour faj mer te nee na bu njëkkee woon ci moom du laal keneen te biir géejawaay lay des te fa lay xal di des. nee naa la Talfa du ma ko wax dara mbër la champion la mais day bëreeg sama doom incha allahu rabbi li ëpp solo mooy ndam te yàlla dina ko may Youssou incha allahu rabbi. maa lay fay doom day. léegi jàmbaar nga wax jàmbaar am sant yàlla bu baax a baax. maa yaa ngi am alhamdulilah. da ngeen a jëm ci bis bu rëy boole ay nit yoo xamante ne yaakaar naa ne écurie Waalo ay tet lañ am solo loolu ci écurie Waalo ma njëkkee ko ci Youssou Ndour ak Talfa. Youssou Ndour xam nga ne école de lutte Balla Gaye la nekk. mais sa njaboot la bokk. muy bëre ak Talfa lan nga gis ci combat. waaw sant yàlla bu baax a baax. di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. di sant suma ñaari waajur di sant sëñ Babacar di ñaanal ñu dem ziar général yëpp suñu borom dafa leen jàmm parce que ñun amuñu lu teewawan xam la kon nag lépp lu ñu fa ñaan rek yàlla nga yàlla tuur ci askanu Sénégal te ñu fi nekk tam suñu borom dafa leen jàmm ba fépp bu ñu bëgg yóbbu Sénégal ñu yóbbu ko fa ci barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci barke sëñ Babacar mais li mu lay wax mooy combat la benn lamb ji lombi amul Talfa xale la boo xam ni gis nañ li mu wone mais day doog a bëre xale boo xam ni loxo yi day ñëw de Youssou Ndour ku bëre ak moom di nga xeex di nga bëre adversaire yi mu bëri yëpp wuute naa Youssou Ndour boo bëggee gis combat bu neex combat bu métti xool ñëwal ci combat boobu. mais ñu bari dañu ne Talfa kuy xeex ak moom moo gën a neex ci moom ndax moom boo xeexee bu sa loxo jugee rek mu jiwal ak yow te bu la jàppee lamba ji jeex. non Youssou Ndour neexul song Youssou Ndour boo ñëwee di ko song da lay xajal Youssou Ndour gis nga ko song daan ko day jël coup rek juum mais Youssou Ndour boo ñëwee da lay xajal neexul song mën na xeex pare day déplacé man la ko tardé combat bu neex mais dama lay wax tey bis yu ñu am tey man damaa doon dem teewoon ziara ji mais kii sama doom la sama njaboot la ma gis mu daj ci combat bi loo xam ni Serigne Babacar Sy laa la wàccal gëj naa ko gis ci moom mu ñëw takk ngemb ba gars yi na ko doy na mu am courage kon lamb ji li ñuy wax mooy li grand Maxime Bergan di wax ñu ngi ñaan suñu borom ànd ak ñun te li ñu koy xam ne carrément lamb ji loo xam jaru yaakaar bi toog la ñuy def jël suñu temps bu ñu waree song bu ñu waree dóor bu ñu waree bëre ñaan suñu borom mi am ndam suturaal ñu may ñu ndam ci barke sëñ Babacar Sy. ñu bari ci lamb nee nañ combat bi nag daanu dee la daanu xaar ku dee moom maanaam ku daanu moom na dem rek. waaw yàlla nañu yàlla dimbale. express bi bu mu ko fi bàyyi. yàlla nañu yàlla dimbale ci barke sëñ Babacar Sy ci borom bone carré bi. nee na la lañ mën a xaar. lépp lañ mën a xaar. question bu doy waar nga posé. ndaanaan la ci wàllu lamb. non champion la Jokal c'est un champion. Jokal c'est un champion. c'est un champion dañ koy nangul champion. mais lamb du match dabante la day am boo xam ne nag da nga xam ni xale bi dafa gën a nekk xale pare soxla nañu xajal rek ñu ñëw bëri si daan ñaan non dañu ñëw ñaan suñu borom may ñu dem loolu la ñu ñaan yéen tamit ngeen ñaanal yow tamit ngeen ñaanal ñu macha allah gis nañ ne liggéey bi mi ngi avancé parce que àdduna ku yokkul da ngaa wàññi da nga ñëw fekk affaire bi nekk 10 ngeen yóbbu ko 20 seen xalaat rafet na vraiment seen lépp rafet na ñu ñaan suñu borom dafa leen jàmm dafa leen sutura ba fi ngeen bëgg a yóbbu sud bi suñu borom yóbbu léegi ngeen dem France def interview war nga pourquoi pas ngeen war dem INSEP jëli Balla Gaye yéen ñaar war ngeen dem INSEP jëli Balla Gaye yàlla ko yàlla moo tali jaajëf